ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mamadou Bassir Mbacké di xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci teewaay ak kilifteefu Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké comité d'organisation màggalu xasida yi ñoo leen di yëgal màggalu xasida yi fas nañ ko yéene amal juróom-ñaari fan ci weeru décembre 2024 ca Touba Jaalibatul Maraaxib daaray Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou nekk ci yoonu Touba Belel sëriñ bi ànd ak comité d'organisation bi fas ko yéene ànd ak kuréelu ahlu xasida yi di ci woo nag mboolem ñi nga xamante ne bii ñooy yëngu ci xasida ak luñ ci mën a yëngoo moo xam njàngum durus rajas kuréel di sàkku nag teewaayi mboolem jullit yëpp bàyyiwuñ kenn rawatina njabootug sëriñ Touba gi ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall waaye bàyyiwuñu nag mboolem njabootug Cheikh sëriñ Touba yi. kàddu yi nag xam naa dañuy soññ suñu bopp rek. loolu ne ko sëriñ bi déglee jëm ci bis bi nga xam ne yaakaar naa benn bis gën ko màgg ji ci moom ndax moom koo xam ne yëngum yëpp dundum yëpp dañ ko xamee ba léegi génn lu xasida yi ba sëriñ bi defal ko ci tawfeex yoo xam ne moom bëggul kenn ci kaw suuf te bokk na ci lay dëggal tawfeex jooju la nga jëmmal mooy màggal gi nga xam ne moom lañuy def xasida yi te mel na ne moom la ko sëriñ jagleel bis xasida yi bari na lool waaye màggalu xasida yi mel na ne moom la ko sëriñ jagleel kon nag bis bi nga xam ne moom la koy defal liggéey bi ci liggéeyal sëriñ Tuubaa bis bu ko ñor la moo tax képp ku mu am moo xam ab soppe nga moo xam wëllëre nga moo xam mbokk nga moo xam taalibe nga ñu ngi la ciy soññ di ñaan ñëpp ànd ko moom màggal gi nga xam ne sëriñ bi ñu ngi koy woteel ki taxoon ñi dund xasida yi moo ko njëkk màggal ndax yaa rabbana salli ala man kasami xat xasada muhammadin man bajala xasaay jo sall kon day mel ne sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk màggal xasida yi bis bi nag mbokk yi ñu fas yéene koo tàmbali juróom-ñaari waxtu ci suba tëj ko nag gannaaw bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi programme ba nag lii lañu ko fas yéene tërale bu ñu xëyee tàmbali bés bi ci juróom-ñaari waxtu daañu ko ubbee ak wàcc ay kaamil teg ci nag kuréelu xasida yi teg ci njàngum rajas toftal ci zikrullah teg ci bernde bu ñu jullee tàkkusaan ñu amal waxtaan wi nga xamante ne bii moom la ñuy tëjee jataay bi ñaanalante ñu ciy wooñ képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu